yaa jëf lu kenn jëful yaa am lu kenn amul yaa man lu kenn mënul maam Jaaratulaay yaa gis lu kenn gisul yaa xam lu kenn xamul penkook so wook ñépp naa cey Jaaratulaay na jaara semal nga gaaya dundi xarnu sellaloon ku ci xam-xam te juboon te jaamu woon dellu buso na jaara semal nga gaaya dundi xarnu sellaloon ku ci xam-xam te juboon te jaamu woon buso baali borom Poroxaan na jaara budul ko nag yow buso dara dulu jar bur ki waral sunu ko texe yaay ki ko jur buso lu gàtt gàtt na jaara budul ko nag yow buso dara dulu jar. asalaamaaleykum mbokki internet di Rafah TV rawatina ñi nga xam si ne ñoo ñu topp ci Magal Porokhane édition 2024 ñu ngi leen di doon la njukkal bu baax a baax di rafetlu ànd bi nga xam si ne moom la ànd ak ñoom la chaîne de télévision culturelle et religieuse ba tey nag ci programme Magal gi ci reportage yi leen di defal ci Magal gi rek ñu ngi fii ci kër Baye Lamine Diop di nga xam si ne moo nekk fii ci Porokhane ñu fekk soxna Maguette Diop ci waañ bi mooy jëwriñu waañu kër Baye Lamine Diop dañ koy dégg suñu micro rek mu dégteel ñu li nga xam si ne moom la ñu déroulé seen programme fii soxna Maguette ñu ngi lay nuyu di la ziar ginnaaw kàddu nuyoo yi lan moo say kàddu nuyoo ak lu gàtt rek nga déroulé ñu seen programme bi ngeen di amal fii ci Magalu Porokhane gi édition 2024. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyoo di ziar bu baax a baax a baax a baax di ñaanal la sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal yàlla na dund ba yem jamono si barke Cheikhul Khadim ñaanal ko tamit Baye Fallam bi sëriñ Amdi Modou Mbend Fall waaye ñaanal ko tamit bépp xalif généraux di ko ñaanal tamit sama borom kër gi nga xamante ne mooy Mouhamed Lamine Diop mi nga xamante ne wax dëgg yàlla si ëttam bi la ñu nekk nii di waajal màggal gi dañu nax tax suñu wax sax waajal waaye nekk ci biir màggal gi ndax tey la bésu màggal gi ñu daje fi nag muy njaboot gi di mbokk yi di xarit yi dëkkandoo yi ak am di jàmm yi ñëpp daje fi tey jii ngir rek santale ko Soxna Jaara ci bés bi tey jii muy bésu màggalu Porokhane bi. waaw màggal gi nag niñ koy dundalee mooy dañ koy teel a waajal ndax man boo ma gisee tey jii nii tey laa fi def 3 semaines ci Porokhane ndax damay teel a ñëw ngir setal kër sëriñ bi ànd ko ak sama jëwrin yi ma nekkal fële ci daara Hizbut Tarqiyyah bu ñu setalee kër sëriñ bi ba noppi ñoom dañuy dem bàyyi ma fi suba su ma xëyee ma dem di yee salaat ba keroog sëriñ bi di ñëw bés bu sëriñ bi ñëwee tamit suba su may xëyee dem di yeesal waaye damay dem itam ci waañ wa di toggali sëriñ bi mooy waañu Hizbut Tarqiyyah bi te buñ ci jógee tamit ngoon gi dañuy waajal collation maanaam warga café meew yi nga xam ne moom la ñuy yóbbul kuréel yi jàng xasida buñ dogee ci loolu nag ñu ñëw dallu bu fajaree 5 heures ñu tàmbaliwaat liggéey bi noonu lañ koy àndee ba bés bi nga xamante ne si la sëriñ bi di dem kër Maam Jaara gi nag ñu daal di toog ci kër gi waajal gan yi nga xam ne ñoo ñuy fekk si fii ndax gan waajtaayu moom dafay yàgg sax ndax dina bëri ñu ay daayira yoo xam ne bu ñu ñëwee ziar si dañuy jaar fii si kër gi barkeelu xéewlu te loolu yëpp sama borom kër da koy waajal ba nga xamante ne ku siy ñëw dina ma avertir ba dinañ ko mën a waajal ba ganale la teral la ba nga xamante ne wax dëgg yàlla lépp dina xéewalee te dina mat macha allah. waaw bésu tey bi nag bi ñu xëyee ci kër gi wàccee nañ fii kaamel maanaam sax dañ ko fanaane démb si guddi bi ñu xëyee ñu jàng xatmu bi daal di jànkatu xasida yi tamit ñu ngi fi woon di jàng xasida mbokk yi nga xamante ne nag ay kilifa lañ yoo xamante ne dañu tax si ñun ak suñu famille jaar nañ fi ziar ñu saafonteeg ñun ndékkee fi ba pare ak kuréel yi nga xamante ne tamit dañoo xaritoog ñun ay kuréelu Hizbut Tarqiyyah dañuy ñëwaale ci kër gi tamit barkeelu ci xéewal yi ndékki dem jàngi seeni kuréel bu ñu ñëwee jàppale ñu tamit si liggéey bi bi ñu xëyee defaral ndékki ñoo ngi nii ci añ yi di waaj a noppi sax te suñu paree ñeneen ñi ñu ngi fële di yeesal di waajal njoganal li te tamit dina am reer
loolu lépp daal li nga xamante ne nag xéewalu soxna jaara yi rek la ndax du lu ñu mën waaye soxna jaara rek moo ci jàpp ba lépp mat ñu koy sante soxna jaara di ko sante tamit suñu borom kër sëñ Lamine Diop ak suñu dëkkandoo yi nga xamante ne ñoo nekk fii ànd ak ñun liggéey bi waaye ak sama magu daara yi ma àndal fii ñi nga xamante ne jóge nañ ba bitim réew ak ñi nga xamante ne Dakar ak fu ne pour ñëw àndandoo ak ñun liggéey bi. sëñ bi méttiwul de maanaam coono bi coono yu mbégte la rek ndax defe naa ne kuy wut ngërëm maanaam ki lay teg coono mooy doon sa xarit te coono googu moom coono mbégte rek lañ ko jàppee ndax saa su ne ñun dañuy bëgg di roy ci soxna jaara waaye di barkeelu ci xéewalam yi ba lépp loo xamante ne ñun am nañ ko rek suñu nekkee fi Porokhane dañuy jàpp ne ku fi ñëw rek dañ la kaa war a jox dara waru fee des loolu daal ñu ngi koy sante soxna jaara di roy nag bëgg roy bu baax ci jikkoom bi ci ni mu meloon ci yaatu waaye ci bëgg jàmm waaye ci maandu ak lépp daal loolu lépp nag dañ koy roy ba suñu ñëwee fii ñun ñëpp danañ fexe ba melokaan boo xamante ne ku ñu gis fekk ñu ci ëtt bi tey di nga xam ne ñun ñi wax dëgg yàlla ñi ngi sant soxna jaara waaye ñi ngi koy santale tamit suñu borom kër gi nga xamante ne moom la ñu àndal liggéey bi. waa kàddu gu mujj gi mooy rek ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi ngeen xam ne waa Rafah TV yéen saa su ne yéen a ngi ànd ak ñun liggéey bi di ñëw saa su ne di jël reportage di ànd ak ñun lépp loo xamante ne daal ab bésub cant la te rawatina nag bésu soxna jaara bi di sant tamit jëwrin di sëñ Mourtala Fall mi nga xamante ne wax dëgg yàlla day kenn si ñun tey ñaan seen staff bi yëpp yàlla defal leen jàmm defal leen xéewal may leen fan wu gudd ba ngeen dund ba seen télé bi ñu koy dégg fu ne ci àddina bi si barki soxna jaara jërë ngeen jëf. jërëjëf soxna Maguette Diop ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax kon moom lañ fekkoon fii ci kër Baye Lamine Diop gi nekk fii ci Porokhane ci Magalu Porokhane édition 2024 gi kon ngeen dégg kaddu yu am solo yu matale yooyu xam si ne yëkkati na ko lépp di ay kaddu yoo xam si ne boo ko déggee xam ne ci xol la jóge waaye tamit ci borom xel la jóge soxna Maguette ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal internet yi xam si ne mooy doon topp dina jox dig daje ci yeneen i xibaar jërë ngeen jëf. yaa jëf lu kenn jëful yaa am lu kenn amul yaa man lu kenn mënul maam Jaaratulaay yaa gis lu kenn gisul yaa xam lu kenn xamul penkook so woog ñépp naa cey Jaaratulaay